sang bi Seydi Maam Libaas nee na bismillahi rahmaani rahim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi mu ubbi ko ci turu borom bi julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam démb ak tey nee na mu ngi muslu ci seytaane ar rajim di nuyu mbooloo mi fi teew yépp nee na mu ko daan waxe rek nee na ab nuyoom ci jiital sunu sang di sunu xalifa di sunu lépp di xalifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Baye Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruuda ibnu Seydina Imaam Allahi alayhi salaatu wasalaam di ko ziyaar bu baax a baax di ko ndokkeele ci bésub way juróom wu tedd yi muy Seydina Isa Ruuda alayhi salaatu wasalaam sang bi nee na mu ngi ñaan yàlla ci barke way juróom woowu yàlla na mu ko fi yàlla bàyyil mayal mu ko wér dolli lu ko kantan mu yàgg noo gunge ndax fu mu si mën a toog te nekk ci li mu bëgg nan jàpp ne moom lan fa nekkal sanga bi nee na loolu moom règle la boo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a tënku fu fi mën a toog te nekk ci li neex yàlla neex maamam neexi way juróom neex ko moom lañu fa nekkal fun fi mën i nekk it ci loo xam ne li ma fa bëgg jàmbure nan ci nekkalu ko sunu bopp lanu fa nekkal loolu moo tax nun laa yen bu ñuy dem ci sunu mbiri bopp warum faa tudd mukk bu nuy sang maanaam bu ñu yëngu ci loo xam ne ñoom nekkunu ca sunu bakken rek moo nu fa yóbbu bu leen ko tudd ndax nekkalul leen fa nit ki boo ko nekkalul ci barab nga xam ne boo ko tàggoo ba nga fay dem du la bàyyi boo demee nekkaloo ko fa boo ko fa tuddee yaa ngi koy tooñ kon nag nu ndey lii nu nekkee tey jii ak yi ko jiitu moom sang bii cëram la tey bu ko mënoon mooy jiite lii bu boobaa xalaatuma di fi toog wala ma fiy wax ndax moonu ëmb ñun ñëpp ilis na ñun ñëpp dañu koy defaral yokkuñu ci mbiram wàññiwuñu ci mbiram saa yu ñu ne déet moom la ñuy defaral ndax defaral ko mooy defaral Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam mooy defaral Seydina Isa Ruuda ak ay way juróom yëpp Seydina ma Njoon ak maam Babacar ak magam yëpp Baye Seydi Sow ak maam Raam loolu mooy kër gi ndax way jur yo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Limaamu Laay la ma waxoon daal nee na daal na ngeen bari ay jéego ci lépp loo xam ne yiiwa nga ko te ngeen gàtt tànk lool ci loo xam ni yiw nekku ca loola nag sanga bu tedd bii nga xam ne kenn mënu kaa misaal ku dul boromam muy Seydina Isa Ruuda ca la taxawoon mbir ma di dem ba yàlla jële ko fu rakkam yu tedd ya taxaw ca doomam yu tedd ya taxaw ca ba ci moom sang bii kon nag loolu
laa bëgg rek ñun ñëpp ñu xam ko ñu koy sargal moom xalifa bi ci bés bu tedd bii moom comme ni mu ko waxee moo fi waroon toog yàlla dogal li mu war a def lépp def na ko ba yàlla fekk foofu mu toog tey kon nag ñun itam ñuy jéem rek di jéem di ut ngërëmal yàlla ci yàlla ak ci ñoom dégluunu gestuunu kuy wax luy yàq ñun daal li ñuy def mooy dañuy tànn seet li neex yàlla subhanahu wa taala bu ñu xamee ne lii neex na yàlla kuy nit ak yàlla jàppal ne neex na la li neex yàlla ku mu neexul xoolaatal sa bopp li naqar yàlla ku mu neex xoolaatal sa bopp fii kat kër yàlla la borom cër yi ñu ngi fi de te jaruñoo xeeb de jaruñoo tànkam lu de nañ leen bàyyi xel rek bu nu waxee nañ leen bàyyi xel bu nu noppee nañ leen bàyyi xel sang bi nee na ginnaaw bu ko nuyoo xalifa bi sargal ko ñaanal ko ndokkeel ko ci bésu way juróom bii bu tedd bii ñu wàccee nuyoo bi ci njaboot bi topp ci moom te Seydi Mouhamadul Muxtaar mii tey di ko ziyaare moom it di sunu mag topp ci moom imaam Mouhamadul Bachir Seydi Mouhamadul Amin topp ca Seydi Mouhamadul Muxtaar imaam ak Seydi Maam Alassane ñu nit ñu ne ci seen biir amaana ba ñun ñoo ci xaw a jàppandi pour ñëwal leen fii ñoom ñëpp tàmbalee ko ci sanga ba jéem leen fee toogal rek la ca neex ta rafet mooy njaboot ak Seydina Limaamu Laay dégg nga leen sànq ba léegi ñu ngi leen di topp ñuy taaral bu baax a baax a baax jataay bii imaam wax na ne fii la leen fekk te loolu lu rëy la ndax ñoom bu fi ñëpp ñëwee te ñëwoon seet manqué na daanaka kenn ñëwul bu mu ñëwee te kenn ñëwul mel na ni ñëpp ñëw na buñ ci jàppee mel na ni ñëpp jàpp nañ buñ ci jàppul mel na ni kenn jàppul waaye alhamdulilahi rabbil alamin jàpp nañ ci ba mu rafet ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sargal sang bi neen day moytu lim bi rek Serigne Cheikh tudd na ñëpp ndax dafa am ñu mu gisoo la tax di leen ziyaar mu ànd ak ñoom ñun ñëpp ñu yem ci toog ci sama kanam wéy ngir bésam bu màgg bii di wàccee nuyu ci kilifa yi fekk yëpp jiital ci imaam yi imaam libaas nga wax ci seen kaddu ci kaddu Cambérène rafetlu kaddu yi bu baax matale na rafet na tubaarkal ñu ngi lay gërëm di la sant ci boobu taxawaay ñu nuyu Serigne Cheikh it xam ngeen ko moom it kaddu yu rafet lay wax matale lay wax jooyal na ko ci man daanaka sax danaa defe naa si lay sukkandiku ci kaddu yu Serigne Cheikh li ci def rek ay nuyoo ak ay ñaan moom lay doon ndax une heure moom kenn mëntu kaa wees te une heure weesu ndax amaana ba tardé gi am na waaye xam nga mbir yi mooy tëdde noonu toujours du sago moo nuy yóbbe yooyu walla bu doon sago rek la kon kenn duñu fi jiit ndax kii nu jàkkaar lool am na lu nu xam ci moom de kii sanga bu tedd bii am na lu nu xam ci moom jar naa fanaan ci fii ay weer ngir bés bii wallaahi Seydina Issa Rouhou Laye àddina képp nga koy woon mu maam Seyd mu ko wax fii rek ne nem moom la bàyyam noonu dellul dégg ngeen baat Mamadou Ba wax na ko yaa war a toog àddina boo fa newul leer jëf ci àddina kon nag defe naa ne kooku borom mbir di nuyu imaam yépp yi nga xam ne ñoo jiite mbooloo mi di leen dalal di leen sargal di nuyu kilifay Cambérène yépp ak kilifay fi teew yépp ba yàq jiite waa Cambérène
Mamadou maire nga ne le ak njaboot gi yëpp di leen gërëm di leen sant ci taxawaay yi dëgg la jataay bi yàgg na waaye bénéfice la de bu rëy rëy la ma daan wax rek képp koo xam ne am nga ngànt wallahi mën ngaa dem ñun sax jeexal nañ daanaka waaye ba nga ñëwee na sa yéene di yàlla ak Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ak borom bés bu tedd bii wallahi sa lépp àggal ndeem loolu mooy si yéene wàcc nga def nga li la wax kon laay maxtaar saga bi neen mu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di nuyu ñi fi teew ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di baral nuyoo waa Cambérène ñi nga xamee ne ñoom la yàlla jox cër bii waa Cambérène am ngeen médaillum diine yéen ñu naan sigil isa fil xiine kon loolu doy na loolu médaillam diine la ñu taxawee ko ñoom ba mu rafet ànd ak sang yi fi yàlla teg fii ci Cambérène fu ci ne itam am nañu fa yàlla teg ñooña ñoo gën a xam foofa ñoo gën a jaxasoo ak njaboot ga lu koy rafet ñoo ca war a jiitu lu koy ñaaw ñoo ca war a gën a sori kon nag nu ngi leen di sargal ci bés bii nga xam ne moom la leen yàlla sedde xam ngeen waxam ju siiw jëm dénkaaneem ba nga xamee ne appa ba jege na am na ñu waxaloon ñam waxaloon dénkaane booba fu mu ko defee fu dul Cambérène na nga ko yóbbu Yoff bu nga ko yóbboo Yoff bu nga ko teg ci wetu way jur ndax dafa am kàttan xoolal loolu bu ko defee Cambérène na nga ko bàyyi Cambérène loola ndekete loolu la yàlla tànn kon waa Cambérène am ngeen cër bu rëy a rëy ci Isa ibnu Maryam kooku mooy Isa ibnu Maryam ki mu waxoon ci ay laytaay moom mii moo ko waxoon inni abdullah aatani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan ba ko wax ji jeex kii la woon sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ko ak ñu ñàkk xam danu naan Seydina Limaamu Laay mooy démb mooy tey waaye Seydina Isa Ruuhu Laay mooy démb mooy tey wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan man aynama kuntu bila moo ko waxoon bërëb bii imaam tudda nga ko sànq chef tuddaat ko naka jekk day barab bu yàlla wormaal muy Cambérène orma boobu moom la Cambérène mas di am baka sang bi sancee ba tey muy Seydina Limaamu Laay alayhi salaam tàmbaleek ca Cambérène bu jëkk ga wàcc si gii ba léegi day dëkk bu yàlla ormaal ab dëkk bu yàlla ormaalee dëkk boobu jàppal ne loo fa def ci yiw yàlla koy def ay fuli kazalik loo fa def ci ñaawteef yàlla da koy def ay ful da koy ful dëkk bu yàlla ormaal noonu la te dëkk bii ñaari yonent ñoo ko fekk Maadiyo Isa Maadiyo tàmbali Isa mottali ñoom ñaar ni ñu doxale seen mbir ci lépp noonu lañ doxale ci Cambérène gii kon Cambérène ku yebbu moytu di fi def safaan loolu naka ñëpp dégg dëkk bu yàlla ormal la jaraloon naka moom maam Seydina Isa Ruuhu Laay daawul xaw a tëdd sax ci lal mu ngi ci dëkk bi rek di wër guddi gi di seet rek ana kuy jalgati wala ku toog ci mbedd mi di waxtu woo xamee ne waroo faa toog dégg ngeen kéemaan yi ci daan def bu masaan dàq ay nit benn dóor lay dóor rek mu dal ñëpp ku ne man la dal loolu ñu fekkaa ngi fi am nañu fi des ba tey li ko jaraloon loolu mooy sàmm
ormay place bii ormay dëkk bii ni yof rek dëkk bii noonu la mel itam ñaari yoon te ñoo ko seq ba ci dëkki Laayeen yépp nag nanu leen moytu ndax lépp ci kilifteef Seydina Limaamu Laay alayhi salaam ak doomam yu tedd ya kon dëkk bii wax nga ko léegi jërëjëf am na dëkk yu ko wër ci wet bu ne du ñàkk ñu jeexital ci waa dëkk bi bu boobaa li war mooy kilifa yi fi ne ànd ak waa dëkk bi ñu taxaw aar dëkk bi ba njàngale mu rafet mu fi newoon dara du ci tàbbi lu safaanu ak loola te kat Serigne Cheikh wax nga léegi ndax bu fekkee ne jëmmay tëdd fii baatina ma ngi fi de ndaxam sax jëmm ji léeg-léeg dina ñëw waaw day ñëw de day ñëw boppam ànd ak baatinam di dox di xool maam Seydi mii de ku yaakaar ne daf fi newul yaa ngi ci erreur bu rëy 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 bu rëy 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 juum nga njuum te lu rëy ndax gëm nga ne malaaka yaa ngi fi ñu ngi sa ndijoor ñu ngi sa càmmeñ ñu ngi sa kanam ñu ngi sa gannaaw war nga kaa gëm ndax boo ko weddee weddi alxuraan ku weddi alxuraan weddi yàlla ku weddi yàlla dugg sawara mënoo leen a gis niki noonu moom mi maam Seydina Issa Rouhou Laye ak way juróom ak yarak bu sax loolu may ak yàlla la ci may yàlla la bokk ci may yàlla la bokk ñoom dañuy dugg ak di génn ci kantana sama borom di xool càmmeñ kan mooy jalgati borom bët bu gudd di leen gis ku yàlla bëgg nga gis leen di nga leen gis looloo am kon leen jàppe ne ñu ngi fii di dund rawatina ba yàlla bii léeg-léeg rek nga am lu la mel lool si ay nit toogee dañuy féexlu ak waxtaan seen bopp la ñuy nax seen bopp la ñuy nax moom la ñu def suñu jàmbalaay gële seen bopp la ñuy nax de dañu xamul nit ki loo réere da nga koy ñeme nitu yàlla ga la mu defoon fële noonu lañ ko jàppe boo xam na ko bu baax bokkul ci kuréel ñëw na ziyaar bërëb ba génn gis nit ñi toog di waxtaan muy jooy mu jooy ne ñii xamuñu fii ñu toog di waxtaan fan la bu ñu xamoon fii duñu ko jege di jooy xamul yamul kenn na mënu leen kàttale sang yi fi jaar yëpp tere nanu leen ko kenn mënu ci dara waaye nag nit bu xamul day ñooxu musibaam surtout tàngoor yi nu toll ci la gën a tee doyeeg waar muy Cambérène gi muy Yoff gële kenn mën ko dara sanga bu ci wax ñu faale la keneen ku ci wax ñu faale la déedéet gis nga ñëw fi suba ci guddi di nga fi fekkaat lii ma la waxoon amaana ba ñu fi ñëw fii di ka fi def ñenn ci ñoom ñu ngi woon ci tànt bi toog amaana sax loolu mën na teel li ma ci jaaxal mooy loolu te yaakaar naa ne dama yonent ba noppi gaañu ci yaakaar naa dara jaru bu gëmab yonent yaakaar nañu ne jaxe nga waaye gëmab yonent ba noppi war a yàqule loolu dara jaru ko ci àdduna te kii gaynde la ku ne xam na waxoon naka ci xabru baayam nanu ko jàppe woon te seetal ca booba jamono moo melagul nii mu jàppe xabroom noonu xam ngeen lam ca nekk day fàtte de ala kulli xaal boo ko yëgul ci sa bopp bul ne newul bul ne amul ñii daal boo ñëwee fii jëmmi yàlla tax nga ziyaar def say ñaan dem da nga fiy jaamu yàlla fi yàlla boo pare dalal di bàyyi barab bi
dem ci say soxla. fekkee peex nga ut. demal feneen. demal feneen. demal feneen. demal feneen. léeg-léeg sax. léeg-léeg sax góor ak ku jigéen. góor ak ku jigéen. toogandoo fi. kooku musibaam la. musiba la de. boo xam ne boo fay dugal naa sumi say dal. boo ko tedd na de. wallaahi waxuñu ko ci neen. loolu digle sama borom la. loolu wax yu la. kër gi loo fi dégg. te di wax yooyu. ci yàlla la jóg. yàlla ormal bërëb bii. jigéen ak góor. di fi toog di waxtaan. teg seen i gerte. yu kenn xam nga. boobu gerte. alhamdulilah. posanab kese la. ak leneen ak leneen. lu Coca-Cola ak lu mën a doon. loo fi lekk. baa nga naan nga fii. ci kaw waxtaan ak caaxaan. jàppal ne tooke la. tooke la. dina la gaañ fii. boo moytuwul. fële ala rawatina. sanga bi nee na mu ngi woo ñëpp. ci tàngoor wi ñëwati. ñu moytu ñaari bërëb yii. nan ko moytu bu baax a baax. fi ñëw ngir jaamu yàlla. ñëwal nga jaamu yàlla. te moytu waxtu yu guddi yi. ndax nit ak jinne la. oo. ku ci ne da nga am sa waxtu bopp. toog ba ay une heure et quelque. nga ñëw fii. jaaduwul ba tey. sama naani léegi. naaji boo. jaamu leen. nee na dénkaane boobu ñëwoon nanu ngir fàttali ay kàddoom moom Seydina Issa Rouhou Laye. Seydina Issa Rouhou Laye dafa doon porte-parole Seydina Limamou Laye. moom moo doon noonu kàddu Seydina Limamou moo ko doon dundal. moo doon taxaw di seet ana kan mooy jalgati sama kàddu baay. moo tax saa su ne day bëgg di soññe ñuy fàttali ay kàddoom ndax moom mujj taxaw di waxal baayam te ci moom la tëjee. li may faral di wax yokk ci diine ji ak wàññi ci diine ji tëj na depuis 1949 lu fi ñëwat 1949 yokk ci diine ji delloo kam delloo dem bëgg ngaa mucc dem bëgg ngaa mucc lu mu rafet doon te di gis moom bàyyi te mu wér leen lii nekkul woon ci diine bokk ci woon bi muy dund ba 1949 loolu bokk ci ndil la taarale wax ji te moom bàyyi mi bàyyam waa ji jël ko ba mu jekk delloo ko borom moo gën a sedd de 1949 la yokk ak wàññi jéem yokk ak wàññi naam amu fi lépp dafa bokk ci diine dafa fekk na lii cërëb Maadiyu la lii cërëb Isaa la Maadiyu yàlla ko cërëb Maadiyu cërëb Isaa lépp di cërëb yàlla amu ci dara loo xam ni Seydina Issa Rouhou Laye bokk na ko yokk na ko ci diine ji Seydina Limamou amul wax na ko sax neen sama diine bàyyi ba mu ko wootee ba tey man Issa yokku ma ci wàññiwu ma ci maanaam lépp lu mu ci indi dafa bokk ci diine ji bu bàyyam dundoon ba waxtu woowu moo koy def waajuram moo ko jox sañ-sañ boobu ker ba nga xamee ne mu ngay daje ak fële ca yow ker ba mu ko yëkkee ne mbir mii yàlla sas ma di ko woote bu jamoon ba at bi def benn jant takkusaan ñu dem ba jant ba xonq cur di waaj a suuf mu ne yàlla dina ko fu tëye ba ndaw lii xale bi mottali lii kon kooku sala maam Njoon mu tedd ma ne borom sañ-sañ la neewul Issa dina ko mottali moo ki rakkam ndaam ay rakkam jekk nañ ci ndax ñu mat nanu man nanu ko jekk nanu ci waaye dane
Isaa rakkaam yooyu ba nu ñëwee ci Isaa rek lanu tënk seeni doom ñëw tënk ko ci Isaa ba ci sang bii kon nag ku la fi waxal lu nu yokk ci diine ji lu mu rafet rafet delloo ko wallaahi ndéem bëgg ngaa mucc ndéem bëgg ngaa mucc lu ci waay jëlee lu fa teg kontewul ndax ka ko fa jële amul sañ-sañ dëgg la am na ñu ko gën a mag jiitu ko te jëlew ñu kon li fi waay bëgg a jële ci diine ji boo moytuwul yow ci sa jëmi bopp ñu jële la wallaahi dëgg bu yàggee ñu jële la yàlla la fi jëleel boppam ndax diine ndike kenn du ko yàqal kon laay Mamadou nu bàyyi xel loolu dara yi bari na lool mboolooy ndaw yi ku ko moytuwul sànku rek daa tëb te jox subul tax farraxati ko maam sabi nga ñàll yi jar naa moytu mbooloo yi bari na ñu ñëwat ci leneen xam naa moom lay tëje ñu joxe werde mi léegi ku nekkaa ngi joxe werde ah loolu fu mu jóge ñu ngi may limal ay lim yoo xam ni ñi leen jox werde ñi leen jox werde amuñu ndigal ci joxe werde dëgg la amuñu benn ndigal ci joxe werde te ñu ngi joxe werde métti ñooy dañuy xaru de boobu dafa ko saagal nan la ko nit mën a gàddoo te lu wér lay wax man mii dama ci am seede ndax soxna ci man ñëw na ci man soo xamee ne diine jee ko ñor mu bàyyi la mu jàppul lépp dugg ci diine ji ba mu ñëwee di wax ak man ci biir waxtaan yàlla seen làmmiñ ñu mun dafa ñëw fii ci xabru Sina Isaa Roolaay daw jëfeg diw wax ko mbiram mu jël jóg dem uti werda ñëw jox nga diw moom muy tudd xam naa ko bu baax fu mu mën a jëlee joxe werda ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen am na ci ko limal nañu ma ne jox na werda fukki nit ak ñaar ñu xool bu baax a baax a baax li ñuy def ñenn dañuy xaru de dañuy xaru fukki nit ak ñaar yooyu yaa gàddu seen responsabilité nga xam loo leen jébal yow ak kan moo la jox digal loolu li fi nekk kenn mënu ko aw sanga bu tedd bii bëggoon nañ cee wax bëggoon a fàttali dénkaaneem ndax loolu moom la mag wax fàttewu leen bésab maam Seydina maam Alassane Laye fii appel boobu nga xam ne daanaka Cambérène bi àggul ndax moom itteem yëpp moo ñu dundal kàddu baayam dénkaane baayam fekk defuñu ko ki toog ci bopp bi moom lay song moom lay uti waaw ak moom Seydina maam Alassane Laye moom la uti ci boppam fàttewuñu ko mu ngi mel ni tey 92 kon yaakaar naa ne loolu nun war nañ ko bàyyi xel moom mooy surveiller moom ndax moom la ñu toogal foofu mooy surveiller moo tax gis na laay ni fii nu toll nii ni ñuy def bokk na ci li ko gën a métti te laay di ko def mooy toppandoo yi ñuy toppandoo waa àddina ci dëgg léegi ñu ngi leen di roy bu baax a baax a baax ndax bàyyi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi moom mu ñëw feddali waxu bàyyi waaye tey laay ni ñu ngi ci yooyu laay yaa ngi ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam loolu lépp mu ngi ne ci jàmm mu Seydina Isa yónnee na nit leetarab lëmm bu mat sëkk boo xam ne li mu ci wax ndirooloo ak li mu waxoon fii Seydina maam Alassane mu xaar ñun ñëpp amul kenn ku ci génn ñun ñëpp ku ci ne am na lu lay topp ci li am na lu lay topp ci li am loolu duy gën taag yooyu de façon yi ngay dégg donte mu ngi wàññeeku waaye loolu ay ndénkaane la yoo xam ne ku yebbu bàyyi ko xel ñoom day kontaan moom yaakaaruma ne def nañu ko suñuy comportement nun ñii ndax rapport yaa ngi ñëw ci ñun ñu ngi dugg ci suñu biir ak a génn te mënuñu leen bu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam taxawee ne maa ngi leen di xool nemmeeku seen cër yi cër bu ci ne
rapport bi day ñëw ci moom diw doomi diw diw doomi diw lii la def ak lii ak lii ak lii ak lii ci ay cër sàngam ak sàngam ñi ñu gëm duñu noonu de ay kàngam la ñu gëm ñu gën ci yàlla bi kon nag laay ma ko sàngat bi tedd bii ñu koy sargal ci dëkkam bu tedd bi di ñaan yàlla suñu borom ba toogaay bu yàgg bii ñu fi toog lépp yàlla na ci yàlla raxas suñuy bakkaar yëpp tekki suñu tiis yëpp tekki problème yëpp gën ñoo jegeel yàlla suñu borom gën ñoo gëm lee diine Seydina Limaamu gën ñoo sori loolu ñaaw gën ñoo sori loolu bon ku ko ci jot def ci ñun ñi ñëpp te du ñàkk moom ñu nag keneen a jël yàlla na yàlla jël ci bésab tey ndax bés bii bésab ñaan la fii ñu taxaw ñaanu kaay la kii am na cër bu rëy ci suñu borom yonent la bu yàlla teg fu ne ku jàng alxuraan di nga ci xam dara wallaahi di nga ci xam dara yonent la boo xam ne yonent yàlla Mamadu jubul woon ñu ne moom moo fi gën waaye nag bàyyi may bàyyam noonu la fi demee lay dëgg la noonu la fi demee ñu ngi ko gëmee mënuñ toog fii di ko wax mu ngi ñaanal mbooloom yëpp tey jéggalu mbooloom yëpp suñu tardé andi lii waaye amaana ba yàlla day nam ma dolli xeewal ndax borobu yiw loo ko gën a yàgg yiw bu di gën di bari lu ma fàtte war kaa wax yàlla na ma ko yàlla jéggal ñu dabaatal ko incha allahu ci guddi gi ndem soob na yàlla dénkaane maam Seydi ku dem dee taw maam Seydi moom dénkaane rek moom dundam gépp dénkaante bàyyam moom lay sër ay ndax ñu ngi ci wala nekkul moo tax toujours li ko gënal mooy wax leen dénkaane loolu la bëgg ñun xam na nun moom rasulullahi la kenn la ci ulul azmi moom mooy àggali nit ñi ci bàyyam kenn bisam njaaxatal yàlla na yàlla sax ci barke yàlla faj sunu aajo ci zaahir ak ci baatin ñi fi war a sant ñëpp ñu ngi leen di sant buñ ci fàtte wax dëgg yàlla kalam doomu aadama rek ñi fiy joxe ak ñam ak ndox ñëpp yàlla na yàlla fay amiin bés yii lu ci baax la lu fi def gañe nga loolu bisab maam Seydi bii ak yeneen ñi moom ku fiy def loolu di ci def sa alal gañe nga bu baax a baax di gërëm groupe baax yi nga xam te ñoo fi def tant bii bàyyi ngeen jiite leen di leen ñaanal bu baax defal leen jàmm defal ko ñëpp ku ci sa loxo nekk ñu ngi lay ñaanal di la gërëm di la sant fu ngeen ñi nekk togg yi ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan ñëpp sang bi nee na magam ju baax bi jadi imam yaa ngi koy fàttali muy maam Adama Seydi Laay Maxtaar ñu koy ndokkeel ci bis bi ikam di ci ziyaare bu baax a baax di ci ndokkal soxna yëpp wax dëgg yàlla Chérif Ousseynou mi nga xam ne moo la taxaw fii ñu ngi ko ciy fàttaliku moom itam yàlla yokk seen i leer tax seen barke yàlla sama borom ba defal nu jàmm defal nu sutura yàlla borom ba nangul nu li ñu fi def lépp pour di yàlla na ko yàlla nangul nangu wér ka ci am solo nangu wér ka ci am solo bul xool mukk jëmm yi ñëwal rek te yàlla tax ak ginnaaw yàlla maam Seydi alayhi salaatu wasalaam ak rakkam yi yàlla yàlla defal lu jàmm defal lu sutura fay ñëpp ñoo ngi jégalu bu baax ñetti Faatiha ñetti Ixlaas ñetti salaatul Faatiha آمين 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 يا رب آمين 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 يا رب آمين آمين
amin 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 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah damay